jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV bi nga am rek di kontaan te dëgg leen jeg yéen te rek damaa doxal ci biir Kër Massar yaakaar naa ni kanam bi miin nga image bi ñu xam ndax soo nee kii ne école de lutte Boy Seye soo nee kii ne président école de lutte Boy Seye soo nee kii ne coach su école de lutte Boy Seye ci nuyuwaale Baara bi nga xamante ne dafay faral di sonn ci xale yi lu bëree bëri waaye lu tax tey ko ñëw parce que bett ko sax fii mun naa ni ndax dafa am benn champion bu mag bu ñuy wax Boy Seye numéro 2 le lion de Kër Massar bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex mu am bis bu rëy rek bu muy waaj digganteem ak Anaconda ci arène nationale te ku war a wax mbër wax jàppale ku wax mbër wax ruq yi nga xamante ne des fois mbër dafay faral di làqatu waaye man bi nga xam ne maa sob nag fu ne laay dugg fekk fa mbër yi ak seen président ak seen i course waxtaan ak ñoom kii maa ngi lay nuyu di la ziar nga wax ma fi ma la fekk fan la xam naa ne sob nga nag mais garaaw bul ci dugg nga présenté ma borom kër gi njabootam ak soxnaam ndax yaakaar naa ni bu fekkoon dañoo mën beneen melokaan tey du ma doxantu ba ñëw fekk la fii ci kër gi ziar naa waaw Ndiaga ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax waaw fi ñu fekk nii fii mooy Jaxaay unité 10 en face terrain football bi waaw ñu seet si woon na benn waay ju baax benn jëmm ju baax moom ak ki nga xamante ni moom la bëgg muy Aïcha waaw borom këram tudd Tomatine ak ay xaritoom ku si mel ni Njuga muy raqoom ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay ak doomu ndeyam Njoogu waaw ak doomu ndeyam Paul ak ki nga xamante ne mooy Elimanel kii moom sama doomu baay la waaw lépp nag pour préparation combat Boy Seye bi ndaxte combat bi fii la ñu toll Kër Massar yëpp leen bëgg ñu jàpp si quoi moo tax Tomatine day kenn si ñun sincèrement mu nekk daalinko nekk douanier bu ñaawul boo xamante ni alalam pour ñëpp la quoi bonne volonté la moom xamul fecckat bi xamul mbër bi xamul basketteur bi bu amee sa soxla daal nga ñëw fii nii comprendre nga bu ko amee da koy def bu ko amul tamit xamam mu wax la daal waaw kooku daal moom mooy Tomatine waaw Boy Seye mu ngi war a bëree le 28 janvier incha allah waaw mu nekk date boo xamante ne nag date historique la waaw si làmb ji ak xam nga fi Kër Massar toll fi Boy Seye toll comprendre nga mu nekk combat njardeem te kii nii di Tomatine kii nii di Aïcha dunu ay nitu caaxaan su ma demee ba indi fi Boy Seye pour ñii ñu jàpp si combat bi rek combat bi am na fu mu ñu toll quoi sincèrement parler yee noonu la demee quoi. dafa mel ni su ma la gisee yeneen combat yi Boy Seye numéro 2 doon jooy jàppale bi yaakaaruma ni loolu dina ci am parce que ku mel ni Thomas souvent ma gis say interview nga koy def di ko ci tudd. di wax lu baax li mu lay defal. des fois sax nga nekk en situation mu lëndam lool mu ñëw xàll yoon bi mu leer doon desakuloowaat. dëgg la Ndiaga rey ka ma nag ba ma dee quoi barki maam Thierno yooyu mënut a ñàkk si àdduna quoi du dëgg. waaw lépp rek si fulla la si fayda la si dëgg. parce que àdduna foo nga am ku la naan déedéet du noonu nii la te kii xam nga ñu ko rus daa bëri yaa ngi comprendre sincèrement mais boo bëggee dégg dëgg rek combat Boy Seye bii nii kii lañ ko sas si oto si ticket si regroupement Kër Massar barke maam Thierno Birame Damal Daaru waa parcelle bu ñu yéexee yegg si non dootuñu ko defatee bàyyi kii Tomatine la de namuñu dara kii mooy sunu man jooyuma gàpp sunu lépp waaw sama douanier bu ñaawul bi daal moo nekk nii waaw mbir mi daal ñun jeex na si ñun si Boy Seye la des Boy Seye kese la des parce que bu fekkee oto yi kii dina ko gérer bu dee ticket yi kii dina ko gérer bu dee regroupement bi kii dina ko gérer mbër bi xelam dal na jàpp Anaconda defal ko bagage ñu jóge fi waaw man loolu laa mun nañ dëggal Boy Seye numéro 2 le lion de Kër Massar borom 35 car yi nga xamante ni mooy riiree Kër Massar jëm arène nationale kon le jour yi incha allah dina ko confirmer waaw xam nga gaynde sa léeg-léeg mu blessé kii mooy dof bi tëf barki maam Thierno foo dégg kang-kang moom la dama ne Anaconda jan la place am du fii parce que ñoko la ko baa leen koy yóbbu maay wax ak yow de voilà noonu la demee waaw léegi bu ko defee li nga wax rek am na solo dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo waral ñu teew fii moom ak soxnaam yëpp bu ko defee mënut a ñàkk nag ñu sànni ci ay kàddu parce que kuy def lu baax ci réew jaadu na ñu fësal ko bu wax mbër tamit wax jàppale te aussi social bi muy def te bëggul sax ku koy wane ndax moom bu doon ci coobareem kese dégg naa ko jarul woon sax presse di ñëw wala site internet ndax lépp lu muy def da koy bëgg a def nice lu leer noonu lay demee dégg nga li nga xamante ni course kii wax na ko wala président kii nga présenté wu wax ñu yow yaay kan aussi tamit ndax li tax ñu fekk la fi tamit yaakaar naa du hasard siyaar la waaw delloo ziar bu wér a wér ñu leen di sant di leen gërëm ma la Njóogu Tine rakku Tomatine waaw ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay ma maa seen caatu kër waaw initiative bi nag def ñu lu dul rafetlu woo waaw nit ku ci nekk bu ko xeebal bësam te mënoon na jël yeneen kër mu jéggi kër yëpp ñëw ba ci moom tamit mu doon nit koo xam ne nii waaw nit ku oyof la lépp lu mu am rek da koy séddoog jaamu yàlla yi amaana sax mun naa ne
mun na desee as tuut sax nga ñëw laaj ko mu jox la ko tey say nag bu ñu ñëwee ba sargal ko ci lii dañuy dellu sant yàlla rek waaw di ñaanal tamit Boy Seye yàlla ko yàlla may ndam bu seddu guy le 28 incha allah ci kaw Anaconda. yow mi nekk rakkam des fois mag ak rakk léeg-léeg ñu laale des fois du mën a ñàkk ban témoignage nga mën a def ci moom parce que nekk na ku am ku baax ku yaatu waaye tamit bëggul ko yàq lan nga ci mën. waaw loolu dama ciy sawar wax ndax tey maak moom ñoo bokk ndey ak baay mooy suñu taawu kër mais yàlla xam na ni musuma am daal maanaam lu ma naqari ci moom tey nag laale du ñàkk nit ak waaw mun naa ni bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye teewul des fois tamit waaw faaw am bu ci laal moromam mais nag moom dafa doon papa si ñun waaw ndax suñu papa nekkatu fi moom moo fi ne yaa ngi dégg ci jikko nag ñett laa la mën a limal alalam du ko booleeg kenn nit ku oyof la nit ku gëm li mu doon la ñett yooyu mun naa la ko waxal ci moom waaw. li ki nga wax Boy Seye numéro 2 di champion. nekk ci ñu gën a fës lu ci jëm ci Kër Massar ak ci génération. tey moom bis bu rëy di ko waajal ak benn mbër bu dëkk Parcelles. ku wax làmb léegi wax làmb gox la. làmb koñ ak koñ la mu war a bëri ji di défendre couleur Kër Massar. lan nga koy ñaax lan nga koy dénk ak ban mobilisation. ngay dénk supporters yi ndax dégg nañ li nga xamante ni kii wax na ko. ci jàppale bi nga xamante ni Thomas yàgg sax na koo def da koy defati. pour ñu waaj ko arène nationale. waaw loolu li ma ciy wax len la mbër bi li ñu koy sas len la maanaam entraînement pare dem taxaw ci arène bi def fulla ak fayda daan kii di Anaconda. Kër Massar nag benn la ñu ñëpp ñoo fi bokkandoo dëkk maanaam képp ku fi juddoo rek nekk fi rek maanaam jàppani waa Kër Massar nga te ñun ñëpp dañuy mànkoo jàppale ko nekk ci ginnaawam ñu dem wuti ndam la incha allah ci kaw Anaconda. nee na ko Boy Seye amoo ko la jàppale maa la ko jàppale loolu loo ci toog. maanaam Anaconda day xaar loolu déggoo ma maanaam tous. nee na ñoom ñooy feesal arène nationale waa ma ne Parcelles. tous dara bu desee ci feesal arène nationale wala yóbbu wala indi supporter ay oto dañuy taxaw en pagaille moom amul lu muy tiit ci ginnaaw moom leen lañ ko sant dem jàpp daan ñu ñibbisi amul leneen Parcelles day xaar Kër Massar moo aaye waaw kay tous. waaw maa ngi tudd Eli Cheikh maa ngi dëkk fii Kër Massar waaw maa ngi fii Kër Tomatine waaw toog ak ndeysaan sama rakk ji Aïcha waaw borom bu baax mën a joxe lekk mbër da ngay añsi del añsi waaw del ñëw ceeb yi neex yi day tax nga mën a daan waaw non na ñëw garaawul mais nag bul def comme Boy Seye numéro 1 sama benn kër xarit la doon dem di añ ba yaay ji mujjee yaay kooku dàq ko waaw bul def loolu bul def loolu en tout cas li ñu fi wax yaakaar naa ni dégg nga ko. seen petit frère li mu wax. ak li nga xamante ni ki tamit wax na ko. lan nga ciy mën a dolli rek ci loo xamante ni mënut a ñàkk parce que Boy Seye numéro 2 yaakaaru lamb la. yaakaaru Kër Massar mu nekk mbër moo xam ne bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex lenn rek la gars yi di jooy ci moom muy côté jàppale ndax xale yi macha allah bari nañ fi loolu mais des fois fukki yeeg juróom-juróom yi la booy di dajale. pour mën a dem stade yaakaar naa am nga loo ci mën a. waaw Boy Seye dama koy wax na xelam dal waaw ba ko yàlla booleeg jëmm ji la ko teg si yoon léppam bu soobee yàlla dina sotti mooy li Ndiogou wax laay dëggal rek mbër moom lenn rek lañ soxla si yow entraînement dem arène wane fulla ndam nag yàllaa koy joxe te ñu ngay ñaan yàlla boobu di ko joxe mu may la ko si kaw Anaconda ndam lu sedd guy bu soobee yàlla Anaconda nag maa ngi jégalu sama rakk nga mais tamit nag dëkkatuma Parcelles maa ngi Kër Massar waaw maa ngi Kër Massar te dama am mbër waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm ngeen dem bëre ko si jàmm ak salaam waaw mais bu soobee yàlla moom ana Amet du yomb de Amet du yomb de voilà du yomb nag du yomb mais njaga kii ñun dañ koy sant di ko gërëm ndax góor boo gis dooleem mu ngi ci ginnaawam te kilifa tubaab wax na ko nee na derrière chaque grand homme y a une grande dame kii nag mooy suñ grande dame alalam boolewu ko kenn day loo xalaat si àdduna lu ne mun na ko defal doomu aadama bu ko yoree mbër nag bu soobee yàlla dinañ jàpp ci kaar yi jàpp ci tike yi jàpp ci regroupement bi dem esat nga daan semaine weer boobu noonu yëpp maa lay yóbbu Brioche Dorée abonel la fa chaque guddi nga dem jël reer bu soobee yàlla waaw na sa xel dal xamal ne fii nga dugg boo andee ndam de wax dëgg yàlla barki sëñ Fallou fii yaa ko moom waaw te yàlla dina la may ndam bu soobee yàlla non day yegg bu soobee yàlla day yegg liggéey rek ndax bëre moom bëre doole la laaj
doole la laaj technique moom après dañ koy def si yow rek mais boo andiwul doole moom pour nga jàppante day metti te mbër mii ku ko xool xam ne entraîné na waaw yal na la yàlla may ndam incha allah le 28 janvier yal na la yàlla taxaw waaw. est-ce que mën nañ xaar le 28 janvier ginnaaw ba mobilisation bi taxawee ginnaaw ni ngeen ko jàppalee yàgg ngeen ko def ngeen defati ko yéen ñi nga xamante ni yéen a waral lu ni mel ngeen def seen délégation tamit Boy Seye numéro 2 gis leen ci loge bi ngeen toog mu ndongol li lag tous wax bëggal leen tamit incha allah comme ni ko kii waxee pour la première fois ngeen ñu arrêté national seetaan Boy Seye numéro 2 incha allah loolu boo leen demul si ay lambam seen xol mi ngi fi dëgg la te da ngeen koy bëgg saa su ne dëgg la est-ce que mën nañ xaar dëgg la waaw bu ñu jot bi mayee loolu rek bu soobee yàlla waaw dinañ taxaw ci tribune yi toog loge sañse lu rafet waaw billaahi nga daan yëg si kaw ñu baatare la teg si waaw yàlla baax na waaw na sa xel dal mbër na sa xel dal bu rëy rëy sax bu rëy rëy nga am bu rëy Amet parel ñu ngi ñëw sa kaw de waaw waay kii mooy suñu lépp kii mooy suñu lépp mooy suñu lépp ñun bi ñu fi duggee xar kanam dafa am lu muy wane dinañ kanam dafay wax doonte boo déggul làmmit jottali la ko ndax mu ouverte ñëw di waxtaan di suuri muy neex ndax borom këram mënoon na bëgg lu ni mel dëgg la ko bañoon rek yaakaar naa du ñëw bokk ci li nga xamante ni moom mooy jotaay bi dinaa la oto nag lu mu mën a daw pour na secours ba daf ci am solo dëgg la moom dafa nekk pour na boo xam dafa mat te yaakaar naa ni te ñàkk te tamit faa mu sànni si même bu dee sax ñi ngi ñaanal Boy Seye ndam rek rek beneen affaire témoignage tamit ci sa borom kër ndax tamit lii yombul heure bii bu ne xam na ni moom dafa war a nekk sa wet mais tey ñoom ñoo yàq jotaay wi xaw la déranger yëpp tamit ñu ngi la koy jégalu maa lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay. maa ngi tudd Aïcha Préra. Aïcha yëkkatil micro bi. maa ngi tudd Aïcha Préra maa ngi dëkk Kër Massar. franchement damaa kontaan ba mënuma wax. parce que kii Boy Seye mi dafa bàyyi kër yëpp. ñëw ba suñun fii amuma leen lu may wax la ma koy ñaanal yal na ko yàlla may ndam. te ni ma ko gisee nii sama xel dal na ci moom. parce que déjà yaru na dal na te xam naa ne ku neex a waxal la. waaw dañ koy conseillé dina ko dégg. dañ lay ñaanal yàlla yal na la yàlla may ndam. te incha allah na sa xel dal ndam di nga am incha allah bu neexee yàlla bu ragal dara bu tiit dara man sama xel dal na ci yow. ok merci beaucoup mënuma wax nag kontaan naa mënuma wax c'est la première fois caméra tim ma. ok merci beaucoup. ñu ngi lay kontaan naa bu baax. ay ca mbokk yi ba tey ak Boy Seye numéro 2 le lion de Kër Massar bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex Boy Seye li nga xamante ni jot nañ ko wax léegi yaakaar naa ni dégg nga ko ana lan nga ci sànni rek ci ay kàddu. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim naa mu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suma yaay di ñaanal sama papa yàlla yërëm ko di nuyu tamit waa Kër Massar yëpp rawatina waa Jaxaay di nuyu suma papa suma kilifa suma lépp muy suma coach muy Baara maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit maam Thierno waaw King ñu gën ko xam si maam Thierno maa ngi koy nuyu bu baax nekk suñu président écurie nekk également suñu coach vraiment bi ko Baara jëlee dénk ma ko ba léegi presque mu ngi koy doxal di ñu tàggat ci côté yëpp discipline beeg yëpp mu koy def si ñun yar bi ak dal bi conseil bi pour ñu nekk champion ak buntu bu mu xam bu baax rek mu fëgg ko pour lan suñu carrière kon donc ku yokkul yaa wàññi mais moom dafa yokk comprendre nga di nuyu tey fi ñu fekke nii tey fi ñu ñëw nii seet si benn grand bu baax ñuy wax Tomatine nekk xaritam nekk soppeem nekk léppam vraiment nekk nit ku social di jàppale waate si ku si nekk rek si li nga yëngu boo ko seetsee rek mu jàppale la mu nekk xaritu King combat bi nag metti trop préparation bi metti woon na lépp metti woon na King xalaat ko seet si ànd feek man pour mu soutenir ñu bi ñëwee tamit fekk fi soxnaam muy Aïcha ñu nekk ay nit ñu baax Aïcha tamit nekk nit ku baax vraiment parce que bi ñëwee aussi tamit kenn du la wax yow gis nga lépp xam nga teraanga yaa ngi nii ak waxtaan bi sax moo ëpp njëriñ tey mun naa ne lépp lu ñu fiy ut si tamit comprendre nga accueillir bi moo ëpp doole lépp parce que mënoon nañ ñëw duñ gis kanam yooyu quoi ñu nekk ay nit ñu baax déjà man moom jàpp naa leen ba pare parce que fekk naa fi tamit ay xaritam aussi ñu ñëw ñoom ñëpp ñu toog salle bi ñu toog waxtaan kafoore vraiment ñu nekk ay nit ñu baax quoi di nuyuwaat bu baax a baax Tomatine maa ngi koy nuyuwaat bu baax di ko dénkaat suma bopp di nuyu Baye Dame Fall moom mu ngi doog a egsi moom tamit Baye Dame waa ñu ngi koy nuyu bu baax xam nga di leen ziar bu baax parce que tey ñoom
ay jàmbaar lañ li gën a rafet ci lu ma fekk rek mooy dañ fi fekk ay ñi nga xamante ne bi ñoom ak Anaconda la woon Parcelles ñu taxaw wax ko xam nga wane seen cofeel ci Anaconda wane seen bëgg ci Anaconda wane seen lépp ci Anaconda te bu leen neexoon mën nañ ko nëbb mu lay xamal ne ay nit ñu dëggu lañ quoi mais sport la rek bi ñuy boole ma ak Anaconda boobu ñoom xamuñu ko woon sax xamuñu woon ba xam lii dina am xam nga ñu nekk ay borom baax ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw di wax daal kontaan nañ man moom kontaan naa ci King kontaan naa si Thomas mais kontaan naa aussi tamit si Aïssa waaw parce que wax dëgg yàlla accueil bi nice na trop vraiment. lan ngay wax sa président fan si club bi parce que boobu ba léegi ñu ngi doon jooy jàppale doon te nag jàppale du doy bëgg naa Kër Massar ñëpp ñëw gën a jàppale Boy Seye numéro 2 ci combat bi nga xamante ni moom la jël ni Thomas def bëgg koo def keneen def ko loolu lan nga ciy wax parce que li mu def nii mënoon na ko ci bañ a fekk ndax am na ñu ko gën a yeyoo te defuñu ko moom mu ñëw jël ay responsabilité am fas yéene ko def. waaw Ndiaga man champion la man 15 combats laa bëre 2 défaites laa si am comprendre nga tey ñu ma bëreel Fils de Balla bi may bëree ak moom jour combat la de guerre yi ki nii tollu ma nii quoi te gis nga dañu bëre lu rëy match nul kon tey gars yi luñ ma rawee jàppale rek lañ ma rawee quoi mais man champion la man damay bëre damay xeex damay fecc Boy Seye bu nga gis nii mu toog du moom ngay gis le 28 janvier mu génn këram war a dem arène nationale du benn comprendre nga voilà kon donc ñun jàppale rek la ñuy jooy quoi te vraiment xam nañ ne mu néew mu bari maanaam man waxuma jàppale de man ñii bu ñu ma jàppalewul sax mais accueillir bi man moo ma gënal jàppale bi sax quoi parce que ay nit ñu baax lañ quoi voilà te man sama king du xam nit ku bon non parce que moom muy yar muy teggin muy dal ak fulla ak fayda bëgg boppam nga tegu si voie bi mu bëgg rek parce que dañuy jàppale mais ñun dañu xaw a doy waar quoi mais terewul chaque jour mu ngi koy gérer parce que suñu njëriñ la ñu bëggal quoi comprendre nga di ne waa Parcelles nañ xaar mooy set ma duy stade bi cat ba cat waaw maay fecc maay bëre maay daan incha allah maa mën maa ëpp doole maa gën a féete xale parce que sëñ Bamba di woo ñëpp nag open press bi le 24 la mercredi le 24 terrain Tonnerre ñu gën ko xam si terrain Yékini maa ngi si woo ASC yi nekk Kër Massar yëpp surtout ASC Entente 2345 bi maa ngi si woo supporters yi ak coach yi dirigeants yeeg yëpp Arafat maa leen si woo di si woo waa Midnakel Daaru Misel xam nga ASC Paspas ASC Jàppo maa leen si woo ASC Banqaas maa leen si woo ASC Takandeer maa leen si woo di si woo waa Xusna bi yëpp di si woo jàmbaar yi di si woo Baye Daaru yi di si woo Sikorien yi di si woo Nante yi di si woo Arab yi lambu ji lambu Nante yi la lambu Baye Fall yi la lambu Arab yi la dama bëgg jàmbaar yëpp génn waaw te bu kenn xalaat bu kenn tiit dañ koy dem jëli ji ñoo ko fa am barke sëñ Bamba dañ koy dem jëli ji ñu si woo ñëpp waaw di nuyu tamit suma benn papa muy père Ajuma moom mooy papa yi waa équipe bi yëpp parce que équipe bi day xaw a am yenn saa ay difficulté mu ñëw réglé waat ko lépp lu mu bëgg rek mooy équipe bi dem si kanam mbëri booloo bokk ndey bokk baay père Ajuma suma papa la suma lépp la maa ngi koy wëlbati di ko gën a dénkaat suma bopp maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar xam nga di ziar ñëpp nag di woowaat waa Kër Massar yëpp nag jàmbaar yëpp Ndiaga làmb ji nii dama bëgg gaa yi génn man xam lan moo may xabtal man ma tourné gis jeunesse bi yëpp duy stade bi man damay xabtalu mais su ma tourné gisuma kenn moment dama siy def glace mais buñ bëggee gaynde gi yëngu dëgg naa tourné xool ci kaw xam lu ma la wax rouge noir bi di dàqe nii si kaw Baye Fall derbeeg deret ji gaa yi di yëngal si kaw Anaconda du Thiès non matul njombe barke sëñ Bamba gis naa sax waa ko ñoom jëndal ko ñaari blouson bu weex ak bu rouge ne ko wàcceel njaxas yi xam nga muy teg nante bi fan yi maa ngi koy mooy loolu mbër noonu la foo nga arrêté njaxas yi ba si kanam def sa bopp noobul tuuti def sa bopp xam nga mooy loolu waaw bu rouge bi ak bu noir bi maa ngi koy gis fan yi mooy loolu yaa ngi si bëgg a rey nag waaw maa lay bëgg bu baax a baax jaajëf